يا أيها الذين آمنوا القرآن كتب عليكم صيام الطارق. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. mbokk yi ci yàlla mbokku jullit yi fu ngeen mën di toll gannaaw ba ñu sante borom bi subhanahu wa taala waye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di nuyu lislaam tamit assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi ñëw yéen seen waxtaanu diine yi nga xam ne yéen ko baaxu di ko ànd ak ñun ci waxtu wi di ci ànd ak seen mbokk seen soppe al Oustaz Alxaaji Caam Kaolack Medina Baye Fass Tidiane tey ñu ngi taxaw ci waxu alxakim wi kawe bi al mustamiun wal mustamaat ci waxtaanu diine. xakim ba mu ngi wax ni laa tusaaxib illa man yaktum sirrak wa yastur aybak wa yanshur xasanatik wa yatwi sayiatik fa in lam tajidhu fala tusaaxib illa nafsak. almustamiun walmustamaat ci waxtaanu diine déglu ndongo yi xakim wa wax na lu am solo muy waxu lan laa tusaaxib bul àndal kon soxba mënta ñàkk comme que nag al soxbatu mënta ñàkk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax ni rajulu ala diini xalili falyandur ahadukum man yuxaalil. kooku Abu Daawud imaam Tirmisi génne na ko ci isnaad saxiix wér mi ne rajulu góor ala diini xalili mu ngi ci diina ak xarit wa mi ne góor daal mu ngi ci diina xarit wa te qaacida di wax ni qul lii man tusaaxib wax ma koy àndal wa aqul laka man anta ma wax la yow yaay kan. qaacida wu dëgër la qul lii man tusaaxib wax ma kan ngay àndal ma ne ko lu xew wala ko waxee mi ne aqulu ma wax la man anta yaay kan ndaxte rajula ala diina xalil falyanzur ahadukum man yuxaalil mi ne falyanzur na xool ahadakum kenn yéen man yuxaalil ana kan lay xaritoo di ko ànd ak moom. gis nga nag wax ji xakim wi di indi mooy laa tusaaxib illa man yaktum sirrak wa yasturu aybak wa yanshur xasanatik wa yatwi sayiatik fa in lam tajidhu fala tusaaxib illa nafsak. wax ju for damay ci aliwul alaama Cheikh Abdullahi al-Hurari radiyallahu anhu nee naa ixtar li nafsika saaxiban saaliha mi naa ixtar tànn li nafsika ñeel sa bopp saaxiban àndandoor woo xam ne saaliha wu baax la ñu ne ko àndu temps shaacir wa di mawlada cheikh ni wal mar'u fi diini qarini alxamim in saalihan fa saalih wa in bahim mi naa wal mar'u waaji wal mar'u camsi fi diini qarini mu ngi ci diinaak xaritam àndandooram alxamim mi nga xam ne alqarib moom la jég ñu ne in saalihan bu baaxee fa saalih mu dal di baax waaw wa in bahim bu yàqoo muy ak siwi bu nekkee bàyyi ma dafay mujjee nekk noonu rek mi ne kon nag ixtar li nafsika saaxiban saaliha. kon Cheikh Abdullahi al-Hurari man arada taraqi falyusaaxib al axyaar képp ku namm nag man arada képp ku bëgg a taraqi yéeg ne ko amina falyusaaxib na àndal al axyaar ñi nga xam ne ñooy ittaane fi moolu xakim bi wax. te shuaraaw yi wax ci importance gi nga xam ne importance shuaraaw yu bëri way nañ ci te dinaa la ko indi insha allahu ci kanam. shaayir wa nii ne
wax na ci waaye xakim mi ne ne laa tusaaxibul àndal yow mbokk wi al mustamiuuna wal mustama ci waxtaanu diina yow mi nga xam ne yaay topp suñu waxtaan fu nekk xakim ne ne laa tusaaxibul àndal comme nga àndandoo mënta ñàkk ne mu ne ko bu ma ànd ak kenn manuma ñàkk am ku ma àndal ñu ne bul am benn àndandoor wala ngay ànd ak nit ñu ne ko ba faw mu ne illa man yaktum lu du ko xam ne dafay nëbb sirraka sa mboot loolu la lu jafe man katama sirruhu najaxa amru ñu ne kon na booy àndalal koo xam ne dafay nëbb sa mboot waaye al aksu jamono tey wii ndongo yi al mustamiun ak ñiy déglu ñu du déglu mi naa xam ngeen ne nëbb mboot na lu jafe la mi naa kon booy àndal koo xam ne dafay nëbb sa mboot mu ne ko dégg naa la mi ne waaye wa yastur muy sutural ayba ka sa ayib al aksu yi nag moo fi bari mi naa na nga ànd ak koo xam ne dafay nëbb sa ayib waaye fi mu ne tey ayib yi gis nga nag nit ñi sax ñu ngi yàkkamte nga tarki ñu tasaare ko ci réseaux sociaux yi ci technologie yi ñu tasaare ko ci te xakim wax na le bay àndal koo xam ne yasturu aybak dafay sutural ca ayib hatta yeneen bi alayhi salatu wasalaam muy wax ni man satara musliman satara allahu fi dunya wal axira képp ku sutural jullit wi yàlla sutural la fii ci àddina ak ci àllaaxira al mustamiun wal mustama ci waxtaanu diina wala taxal jële ci ñaar ñi wala mbooloo taxal jële ci ñaar ñi maanu wala mbooloo taxal jële ci mbooloo noo ngi yéen seen wax ki wi la tusaahibu illa man yaktum sirrak wa yasturu aybak mi naa booy àndal kuy nëbb sag mbóot naka noonu kuy suturaal ci ayib ndaxte doomi aadama mënta ñàkk ayib ata shaayir bi sa loolu la wax mi naa doomi aadama man ta ñàkk ayib shaayib ne in chita ida chita an taxya wa diinuka salim wa jaauka mafuru wa arruka zayin min lisaanuka la taskuru bi awrata mriin fa indaka awratun walinnaasi alsun mi naa bu fekkee ne da ngaa bëgg nag dund te doo mucc wa jaaka mafurun bu dikkal la ak mafuur ak der woo xam ne sayin wu ñoŋel la mi ne sa lamiñ bii bu ci tudd awraat as cam ndaxte yow am nga ay awraat yoo xam ne nit ñi tamit am na ay lamiñ mi ne sutural àndala koo xam ne dafay sutural sa ayib waaye wayen shuru muy tasaare xasanaatik sa yu baax yi waaye alaksu ma fi nekk nit ñi li ñuy yàkkamte de tasaare du yow du mbaax contraire rek loolu ñuy yàkkamte tasaare diw def na mbon ñu ne xaaral ñu publier ko li ngeen ci commentaire li ngeen ci wax loolu rek la waaye diw wax na ñaw tiir ñu ne xaaral moom mooñ ko nëbbu ko dina la ko wax ci kanam waaye mi na ànd la koo xam ne dafay tasaare ci mbaax boo defee mbaax rek mu tasaare ko waaye ànd ak koo xam ne mënut tasaare mbaax ci yow waaye contraire la man ci yow kooku moytu ko mi ne waaye ndel la bay àndal koo xam ne dafay tasaare ca rafet yi way yàpp yi muy lem say aateg say ñaawteef yi boo defee ñaawteef mu lem ko ba kenn du ko xam dégg nga nag alxakim yi lu mu la dénk ñu ne booy àndal nag nga wi déglu àndal koo xam ne dafay nëbb sa secret benn goog àndal koo xam ne dafay suturaat ci ayib ñaara ngoog àndal koo xam ne dafay tasaare ci yu baax ñette ngoog àndal koo xam ne dafay leem sa ñaaw téef muy ñeent mi naa booy àndal ak kii koo xam ne daal dafay nëbb sa mbóot di suturaat sa ayib di tasaare sa mbaax di leem sa ñaaw téef mu ne ko bu fekkee ne ñeent yi moom mu koy am ci ku may àndal nu may def mi ne fa in lam tajid fala tusaahibi illa nafsak mi naa bu fekkee ne te amoo lii ngeen la bul àndal illa nafsak lu dul sa bopp bul àndal lu dul sa bopp yonent bi alayhi salaatu wa salaam daan wax ni al muminu miraatu axi li mumin al muminu miraatu axi li mumin mi naa jullit wi seetu mbokk ak jullitam la waaye yàlla la asaf kooku Tabarani kooku riwaay waaye imaamu Tirmisi génne na ko
ودما ci Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ne yonent nee na al mar'u ma'a man ahab ko Imam Bukhari Imam Muslim yaxal nañ ko waaye bàyyil xel shu'araaw yi liñ ci wax Abu Bakr al-Jawarizmi wax na ci lu mu wax la tashabil kaslana fi halati kam salihin bi fasadi aghar yafsudu عدو البريد إلى الجليد السريعة كالجمر يوضع في رباد فيهبط من لا تصحب البلعان الكسلان كتيل في حالة الجمر المتيل من كعدته من كم صالح نعت الصالح يباغ بفساد يقط أغرق نينن يقصد سلين يقو أكون لا تصحب الكسلان في حالته المستمعون والمستمعات كي وحدانك الدين نغير كي وهو حكيم لا تصاحب إلا من يكتم سرك ويستر عيبك وينشر حسناتك ويطوي سيئاتك فإن لم تجده فلا تصاحب إلا نفسك إن كي عندك سن بوك سن سبي الحاج كم كولا مدينة باي بسيط جن ده وقال شعراوي وعدن كلباري ويكتبان وغني عن المرء لا تسأل وابصار قرينة وكل قرين بالمقارن يقتدي فإن كان ذا شر فجانبه سرعة وإن كان ذا خير فقارنه تهتدي منها عن المرء والشمس لا تسأل بالله شمس ميكت أنا كان ميدم منه أبصر قول القرينه قريته مي عندنا متحق عيد دي وحني قل لي وحما من تصاحب كان عندنا أقول لك معلما أنت يا كان شاعرني عن المرء ولس الشمس لا تسأل بالله الشمس ما كان أبصر نجل قال القرينه كم عندنا من كا من قلق من كل قرين بيب قرين بالمقارن كم عندنا لنكلهم يقتدي من غيره فإن كان بنكر ذا شر كي عندنا دي بنا مقعي فجانبه تركو سرعة تلقاو moom la lay xàkkee mi di dénk mi naa xamal ne kii nag borom yiw la kon jege ko waaye ki nga xam ne mënut a nëbb sa sutura mënut a nëbb sa secret mënut laay suturaal sa ayib mënta tasaare say yu baax mënta leem say ñaaw téef mi naa kii za sharrin borom a xay la fa jaani bu teg ko suratan ci la gaaw waaye koo xam ne bu ànd ak moom mu nëbbal sa mbóot suturaal sa ayib tasaare sa yu mbaax leem sa ñaaw téefi mi na kii za xayrin borom ak yiw la fa qaarin jégg ko taq tëhtadi yi nga mën a gindeeku al mustamiuuna wal mustamaat ci waxtaanu diine xakim bango wax na li mu wax te yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan wax ni xuzil xikmata wala tubaali min ayna axasta da ngay jëlal xikma waaye wala tubaali bul faali min ayna axasta far nga ko jële mu wax beneen al xikmatu dallatu al mumin من حكمة تكتلك جل الله أينما وجد عفم كفك أخذانك جل من عاجزنا قاعدة وديوان قف ما صفا ودع ما كدر جل للسل لأنك نبعيكو جسنا حكيم باللي موح بوك جل دعنا من نعمل تدندو إمام علي دي وخني الحكمة الضالة المؤمن فقد الحكمة ولو من أهل النفاق وهي حكيم من لا تصاحب إلا من يكتم سرك ويستر عيبك وينصر حسناتك ويكوي سيئاتك فإن لم تجده فلا تصاحب إلا نفسك وعبد لنك أعبد أن الكروت سبب المستمعون والمستمعات لين وقتانك سنجتا وقتانك دينه لين جوخ ديك دجي إن شاء الله بنين وقتان ak benen tombe ñu yalla may dégg tombe defal ñit ko defal leen ko الحمد لله أول دعوة وآخرها والحمد لله من حين إلى حين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يريدونك من قريب يجيبون لا وتسعي ñaanal ak ñaan yàlla ne moom ci gën a rek parce que ñaan ñu ñaan la rek ñaan mooy yëpp ak jaamu yàlla mooy yëpp ak jaamu yàlla